باب متى يستوجب رجل القضاء. وقال الحسن أخذ الله على الحكام أن لا يبدوا الهوى ولا يخشوا الناس ولا تشتروا بآيات ثمنا قليلا. ثم قرأ يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وقرأ إنا أنزلنا التوراة فيها هدى والنور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا وربانيون والأحبار بما استودعوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وقرأ وداود وسليمان إذ يحكمان في الأرض إذ نفشت فيها غنم القوم وكنا عليكم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما فحمد سليمان ولم يلم داود ولولا ما ذكر الله من أمر هذين فحمد سليمان ولم يلم داود ولولا ما ذكر الله من أمر هذين لرأيت أن القضاة هلكوا فإنه أثنى على هذا بعلمه وعذر هذا باجتهاده. وقال مزاحم بن الزبير قال لنا عمر بن عبد العزيز 5 إذا أحتى القاضي منه خصلة كانت فيه وصمة أن يكون فيها حليما عفيفا صليبا عالما سؤولا عن العلم. war na ci xatte mu xatte lam xam mu xatte dëgg te itam bu mu jàng ndax yàlla na ne bu leen jaay kawtee fa ni ki àtte alxuraan yi jënde ko njëggu néew da nga war a àtte muy dëgg nga bàyyi ko àtte leneen pour am ca dara mooy jaay kawtee fi yàlla yi jënde ko njëg koo xam ne gu tuuti la. alquran nettali na daawuda alquran am koy wax naa ko yow daawuda def naa da ngay xalifa ci suuf da nga àtte diggante nit ñi ci dëkk te bul topp baneex ñi nga xam ne dañoo réer ba nga àttee sama yoon mbugal mu tat dina wàcc si ñoom ndax luñ fàtte suñ jëm yàlla nekk lii ne Daawuda ak Suleymaan doon nañ xàtte ci sabay gàtt yoo xam ne dañoo ñaay toor ak benn baykat bañ xàttee yàlla déggul waate ba Suleymaan yàlla nekk lay seen mbir tagg na Suleymaan ci àtteel jub waaye weddi ci itam Daawuda ci nga xam ne juum na waaye dafa fadu saaba si nag yaadi bi ne mu taxatu nag ci sa boobu mu defe na xoox yëpp xaaratu nañ ndax di yàlla gëdëm ne Suleymaan ne moo àtte dëgg yeddu ci itam Daawuda ndax fadu na xam ne xaab bi soo xam ne topp ba ne xam xanaa fadu na bu juumee loolu du ko lor koo xam ne dafa fadu daal bu fadoom jubee dana am ñaari yoolu fadu ak yoolu jub boo xam ne fadu na juum dana am yool rek mooy yoolu fadu la waaye loolu yëpp mooy fadu de waaye du yàggeen janoog yoon wi jàdd jëm na le ngir leneen loo ci soxla kooku moom borom mën nga mu ci